أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما barke Sëriñ Daaru Xasan bés yi na àggale xasida gi nag ñi nga xam ne moom la Sëriñ Daaru Xasan bindaloon Seexul Xadim radiyallahu anhu di ñaanal Sëriñ Abdul Xaadir suñ borom bàyyi ko fi ci daraja Nabi sallallahu alayhi wa sallam ñëw suñ fi ñaman tey mu ne sayidina ahmad al mahmudi fi abadin salla alayhi allazi yuxti bi minnaati mu ne yonte ba muy mooy sayidina mooy sunu sang ahmad mooy ahmad al mahmud ka di kuñ sant fii abadin ci ba faw salla yàlloon tedd nga alayhi ci moom allazi yàlla ma nga xam ne yuxti damay jox bi minnaati fi ay xéewal nee na sayidina muhammad moomu mooy sunu sang te mooy ahmad mooy ki nga xam ne dañ ko sant muy ma xam nañ ko sant ba faaw mooy mahmud ku ñu sant mais yàlla dolli salaatu wa salaam yàlla mi nga xam ne moo ma jox ay xéewal mu Seexul Xadim salla alayhi salaatan la masila laha bil ali wa sahbi man yanfir raxunaati mu ne salla yàlla tedd nga alayhi ci moom salaatan ak jul goo xam ne la masila laha maanaam mel ne am kemam amut la masila déet am kem laha di ka ñeen bil aali ci ñooñu wa sax ak saxaabaam ya man nga xam ne man mooy ka nga xam ne yan fii dana dàq raxunaati topp bànneex bakkani ñeene yàlla dooli salaatu ak salaam salaatu goo xam ne maanaam salaatu gu mel ne moom maanaam ak salaatu gu mel ne moom ci yonent bi ak ay saxaabaam ci ay ñooñam ak i saxaabaam yàlla mi nga xam ne mooy dàq topp bànneexi bakkan moo ñu ko fegal subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin mu mel foofu la xasida gi yam insha allahu taala suñu beneen yoon dana ñëw ci li ko Seexul Xadim tontu radiyallahu anhu ñu ñaan yàlla na ci am ngërëmal Sëriñ Daaru Xasan daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh وصحبه وكرمين صل على من جعل خير النبي فضلا حين عبونا جدلا في طينه وعاصمين وسلم